maa ngi ne siyaar kasi nekk man di la jox sa wàccuwaay sànq dafa am benn vidéo baa xamante ne mu ngi doon circuler nit ñi juwaale ak Idrissa Seck fële sa diaspora bi kooku di Idi waaye si membre yi benn bokk yaakaar ne leen bokk liñ si mën a jàngat moo la fan yi toroxal bi nga xamante ne ñu ngi koy toroxal waa benn bokk yaakaar APR maanaam fu ñu génn si bitim si réew mi ñu ngi leen di toroxal si bitim réew alaal si bitim réew la sax ñu leen di toroxal bëccëg di leen toroxal guddi. kon lii da am la moo jàngale si yéen dexeen xat si dëkk bi sàkkatuma diaspora ba du dëgg kon lii rek ab leçon la laa xamante ne wala ba mu nekk signal si élection yi jëm toroxal bii leen a toroxal si diaspora bi fàkkan na tar gu weesu nag waaye lépp yéen a ko liggéey bu soobee yàlla di ngeen wàcc ba ñaaw nag wàcc ba ñaaw a ñaaw di ngeen ko wàcc dina leen toroxal dina leen bunda xataal fu ngeen dëgg dina leen yooxoo bu ngeen ñëwee si diaspora bi moom da leen di noq ay dóor yu métti la leen di dóor waaw nii kasale de gis nga réew boo ko yoree yor ba rafet moo gën waaye nga yor réew mi dem ba jeexal faa tourné ñëma ñu laa sax génn public wala baale dem ndax la tànn fi ngaa dem kan moo ñi mën a génn dem si diaspora bi si yéen ñii yor ndombu tànk yi état kan moo ñi mën a génn dem bitim réew da leen di toroxal Barta mi nga xamante ne sax dem na fa nii sax xaw nañ ko faa humilier xaw nañ ko faa wàññi mu ngi noonu vidéo baa ngi noonu boobu nag du Idi waaye kenn la ko bokk si ñoom waaw kay gisugu leen dara nañu dem rek en avant di ngeen di ngeen xam ne yàlla buur la waaw